chapitre bi ëpp solo ci li ma bind mooy financement parce que suñuy homme politique Macky Sall bi nga wax y compris demal PSE y a rien sur le financement benn page bu ndaw moo wax ci financement man dama ne la financement état politique publique dama ne la politique publique lan moo koy financer source financement état yii la bu njëkk c'est la fiscalité ressource souveraine. da nga xeeb li ñuy moo ci ëpp fiscalité. wax naa la ni on est contre-performant en matière fiscale même la norme bi ñu bokk ci cadre communautaire remplir ñu ko ñaareel bi mooy say ressources naturelles nga gérer ko au mieux de tes intérêts. Ça veut dire que yow boo ñëwee toog da ngay remettre en cause tous les contrats qui ont été signés par rapport à nos moi j'ai dit ici je le dis clairement on va renégocier parce que dafa am loo xam ne mënul ne mënoo am sa pétrole am sa gaz am sa or am sa leen ñu ne 10% nga am ci droit yi te bu ñu demee war a partager les parts de production mënoo musa ki waane ba dépasser les 15%. réew bu doxee noonu donc on va tout renégocier et moi j'ai pris l'engagement et ne serait-ce que sax réclamer rek li ñu waroon fay ci impôt ci transaction titres yi ñu def ñoom Franck Timis ak ñeneen ñeen c'est des centaines de milliards yoo xam ne Sénégal perte na ko avec la complicité du régime de Macky Sall et la responsabilité de l'État. ma del non ñetteel bi pareegu ma ci financement bi c'est extrêmement important ñetteel bi mooy sa monnaie nga mun a am monnaie boo xam ne da nga koy adapté ci sa économie mun a am un taux de change boo xam ne dafay nekk en 200. mais est-ce que le Sénégal mën na jël moom rek le risque génn ci franc CFA seul. nu ko tere nu ko dara terew ko. bon attendez dama lay commencer ci lu simple Afrique 54 pays la je crois 14 pays ñoo ci am franc CFA te ñoom ñëpp ñu ngi ci en bas du tableau classement économique 14 Côte d'Ivoire moo ci nekk tuuti ci kaw Sénégal mi ngi 27e te moo ci tane après Côte d'Ivoire ay Burkina ay Niger ak nangam ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf Maroc lan mooy monem Algérie lan mooy monem Rwanda lan mooy monem Kenya barki démb dégg nga leen ñu ne léegi ñoom dootuñu leb sax ci devise étrangère seen monnaie le shilling la ñuy lebee ñooñu ñëpp ñooñu raw foofu ci économie monnaie bi ni muy tudd amul solo parce que monnaie mun na tudd dërëm mun na tudd xaalis mun na tudd du tur bee am solo mais li ma la bëgg a wax mooy ñun dañoo wax ni dinañ génn ci franc CFA. le Sénégal su ma nee dañuy génn ci franc CFA waxin la première option bi mooy il faut ñu am une monnaie dans le cadre communautaire mooy CEDEAO parce que man CEDEAO laa gën a gëm que UEMOA nga xam ne 8 pays yu bokk ci yu bokk France la France Afrique moo fa yor ñu ne ñun dañuy génn ci franc CFA dañoo bëgg une monnaie communautaire CEDEAO monnaie boobu lancé nañ ko depuis 83 y a des problèmes parce que problème yi li mu ko andi mooy Nigeria mooy le poids fort c'est 190 millions d'habitants Nigeria à lui seul il fait presque 80% de la zone en termes économiques mais ñëpp xam nañu Nigeria c'est un géant au pied d'argile kooku soo créé monnaie day bëgg am une voix prépondérante moom mooy décider te loolu mun na andi njaaxum te Maroc nee na dafa bëgg a bokk léegi CEDEAO Tunisie neen dafa bëgg a bokk parce que ñoom suñu marché moo leen intéressé donc ñu ne loolu première hypothèse boobu dañuy continuer di ci liggéey mais waruñoo jógee ci benn domination daanu ci bu gën a bonati il faut ñu liggéey ci am ay critères de convergence ñun ñëpp Nigéria soumettre ci keneen ak keneen ci critère croissance ci critère recette fiscale rapportée c'est mooy les mêmes critères que l'UEMOA suñu paree su dee boobu mënul am ñu ne léegi amoon nañu UEMOA mu ne baa ngi dox depuis longtemps suñu nee génn ci CFA mooy France la ñu bëgg mu génn ci CFA bàyyi ñoom suñu CFA. comment nan la France mën a génne. mooy na génn ci conseil d'administration bi suñu 50% réserve ñuy yóbbu trésor français di ko fa joxe dootuñu ko joxe parce que ñun dañ ñu ne jox nañ leen indépendance mun ngeen gérer seen santé mun ngeen gérer seen éducation mun ngeen gérer seen lépp waaye vous êtes des irresponsables pour gérer une monnaie ñun tam ñu nangu ko amaana sax dëgg la parce que soo gisee ni ñuy gérer tey suñu ressources naturelles yi suñu gars yi de xam naa ni ku leen joxoon monnaie li tubaab yi naan utiliser la planche à billets saa ñu jaaxlee rek daal di imprimer. mais ñun dañoo ne ñun en tout cas nous ne serons pas des leaders politiques irresponsables parce que am na pays africains yu ñu raw foofu seen monnaie la ñu yor te ñu ngi koy gérer très bien donc suñu nee France la génn mooy nañu des ñun dans le cadre de l'UEMOA mais problème bi am avec l'UEMOA aussi mooy li ci ëpp ci France ci président yu bëri yéen ñun ñëpp xam nañ ne ay France africain lañ donc ñoom duñu bëgg lu fâché France mais ñun dañu ne politique économique bu ñu bëgg a appliquer Sénégal mënuñu ko réussir avec le CFA parce que c'est une monnaie d'abord surévaluée parce que dañu def parité fixe ak l'euro
qui est pratiquement la deuxième ou la troisième monnaie la plus forte du monde. Ça ne reflète pas notre économie. ñaareel bi français yi bi ñuy bàyyi franc CFA c'était pour sécuriser leurs investisseurs pour que seen investisseurs yi duñu supporter risque de change suñu ñëwee fii kon boobu baaxul monnaie su ëppee sa doole sa économie mënoo compétitif quand tu exportes tant que yaa ngi nekk une économie d'importation monnaie boobu soo amee monnaie bu fort bu ëpp doole sa économie baax na loolu mooy franc CFA ñun nag dañoo bëgg a inverser la tendance moo tax franc CFA mënul doon monnaie bu baax si ñun kon suñu mënul am lii ci un mois mënuñu ko am lii ci CEDEAO boobu lañ ne nañu assumer suñu responsabilité ñun